من ظلمني فلا وللتقمت منه يا Bonjour, nous sommes là. Comment vous allez? On vous salue, chers spectateurs et chers amis. Nous sommes ici à Khelcom pour vous présenter une petite émission interview concernant le Khelcom. Je vous présente, c'est Adama Fall. Qui peut faire une interview concernant le Khelcom de Serigne Saliou Mbacké, faire une petite intervention avec cette camarade. Comment tu t'appelles? Bonjour tout le monde, je me nomme Serigne Saliou Ndom. Donc je suis là à Khelcom. Qu'est-ce qui a poussé à venir ici à Khelcom? Voilà, de venir à Khelcom, c'était une rêve de très longtemps qu'on avait voulu, mais à chaque année on avait des empêchements pour venir. Mais cette année-ci, on a fait beaucoup de sacrifices parce que là où on était dans notre village, moi j'habite à Kër Ndiol Fall, c'est un village qui est près de Khombol, département de Mbour. Mais on a fait beaucoup de sacrifices pour venir ici à Khelcom. C'était une rêve de venir ici pour travailler, donc pour notre Serigne, donc Serigne Saliou Mbacké, ce qu'on peut dire entre guillemets sunu yaakaar tey ak ëllëg. Donc on est très satisfait de venir ici et nous saluons ce site-là qu'on appelle Fitiatou TV. Donc merci beaucoup. Que ressens-tu en tant que talibé de Serigne Saliou Mbacké de travailler ici à Khelcom aujourd'hui? Voilà, nous on est vraiment ravis de venir ici. Donc c'est une daïra, ce qu'on peut dire. Donc on a déplacé de Mbour jusqu'ici, mais vraiment on est très content de venir ici sur cette terre même, cette terre que Serigne Saliou a dit que képp ku ma fekk Khelcom rusuma laa teg ci loxo Serigne Touba. Donc on est tellement ravis de venir ici. Donc c'était une rêve. Moi je me dis que si je meurs aujourd'hui, ma mission est accomplie. Donc je suis tellement ravi de venir ici à Khelcom. Merci beaucoup. Ok, comment s'appelle votre fondation? Donc c'est une fondation vraiment qui joue beaucoup de rôle. Donc il participe beaucoup de choses. Parce que d'ailleurs du Khelcom, on a beaucoup de programmes parce que ils font du social, ils font beaucoup de choses même. Mais en venant à Khelcom, donc c'était une préparation très longue qu'on avait prévue pour venir ici. On a fait beaucoup de choses. Donc, en fait, tu as quelques questions à donner aux gens qui n'ont pas encore venu ici. Donc, nous allons dire aux gens qui n'ont pas encore venu de faire tout. Parce que ici à Khelcom, il y a ce qu'on appelle des lairs. Donc, nous devons venir ici à Khelcom pour prier tout ce que nous voulons. Parce que ici, c'est Serigne Saliou Mbacké. Et que Serigne Saliou Mbacké, il y a tout. Donc, nous disons à nos camarades, nos frères, nos amis, nos pères, nos grands-pères, de faire le tour pour venir ici. Donc, ici même, comme je voulais dire, il y a tout. Ah, d'accord, c'est vrai. Merci beaucoup. On est contente. Merci beaucoup à Fitiatou TV. De nous permettre de faire cette interview, de permettre aux gens de venir travailler ici à Khelcom. Sous le ndigal de Serigne Saliou Mbacké. Waaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo waa Fitiatou TV di leen siyaare bu baax di leen ndokkeel di siyaare bu baax a baax mbokki taalibe yëpp di ànd ak sunu yaay soxna Fatou Fall fii ci Touba Khelcom mu jógee Touba Kër Kàbbu ñu fas yéene woon a seq moom ay laaj ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu nuyoo te siyaar baax yaa booy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen siyaare di ñaan yàlla sëñ Cheikh mi fi ne yàlla na fi yàgg ko fee fekk barke Serigne Touba mu yenn yàlla yàggal na fi ne yàgg fee ñëw am man gu nu fiy dikke di fi liggéey yàlla tibbal dund ba sunu njaboot di fi ñëw sunuy sët di fi ñëw di liggéey ci barke borom Touba waaw barke sëñ Saliou waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant nan yàlla dolli jàmm man maa nga bokk ca liggéey waat jumaa ja ca Touba ca liggéey bi alxames ma ca laa bokk moo tax ma doon leen dàkk fii ca doyre boobee laa bokk ñoom laay wër fii nii waaw. ginnaaw bu loolu wooyee sunu yaay ji bëggoon nañoo xam ne ñëw ci liggéeyu Khelcom bi. liggéeyu Khelcom bi neexuma ka fi mu jàpp ko waaye yàgg na de waaw ndax ma fi sëñ Saliou ne waaw ñëw naa fi ñaari yoon ab ruuj ñëw naa fi ñaari yoon góob jëri bi ma ñëwee tuxu see Touba Mbacké gi Kër Kàbbu gi ñëw naa fi ñetti yoon waaw. kon de sunu yaay mel na ni say tànk kon min na suufus Khelcom wax dëgg yàlla ñëw na ginnaaw ba loolu wéyee nag ñu ngi lay ñaanal mucc gu ànd ko wér waaye tamit di wax ne lan nga mën a dénkaan ndaw ñi nga xamante ni ñoo toll ci digg jamono toll ci seen ndaw man koo jaay sëriñ bi ba pare am lu yoxal seen biir lan nga leen mën a dénk am lu yoxal seen biir lan nga leen mën a dénk ba soññi leen ba nga xamaat lan mooy dëgg-dëgg liggéeyal sëriñ bi ndax mel na ni say tànk min na Khelcom kon war ngaa mën a dénkaane war ngaa mën a soññi. xanaa di ñaan yàlla gudd fan ak wér di leen ko ñaanal te bëgg rek ñu góorgóorlu
gëm sëñ Tuubaa yaakaar ko doyloo ko te nekk ci yoonu sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall barke Cheikh Issa Diène yàlla yàggal nu yàgg te ku fi gone sama rek na nga góorgóorlu rek nangoo liggéey rek waaw topp ci ndigal sëñ Tuubaa li waaw loolu laa leen mën a digal waaw jërëjëf. mel na ni bi ñu ko xoolee tamit bët yi neexul tànk yi neexul. wóor na damay mag léegi mag ñi nga xamante ni ñoom joxe nañ ngànt ngir bët yu neexul wala tànk yu neexul te ñu gis sunu maam ñëwee nii. lan nga leen mën a dénk ba tax ñoom ñu dellu siwaat te xam ne li fekk maanaam laxasuñ la yóbbu rek liggéey du la mas a wàcc. wóor na waaw maa ngi leen di digal rek ñuy laxasu di liggéey dafa ñu mën a tool rek nañu góorgóorlu ci yoonu sëñ Tuubaa moom laa santaane képp koo xam ne ci nga nangu nga cee dem rek moom laa la sant ku ci nangu la jëm nag ànduma ak yow ndax man Cheikh Ibra ak Cheikh Issa Diène ñooy sunu wasila Cheikh Ibra sama maam Cheikh Issa Diène sunu wasila waaw barke sëñ Saliou sama Saliou sëñ Saliou yi ma sot yi ma am ci sëñ Saliou nag yal na leen yàlla ak sëñ Saliou tibbal ci barke bi xewoon jërë ngeen jëf yi ngeen yàgg fi. léegi lan nga nu mën a wax ci Cheikh Issa Diène borom Diène. Cheikh Issa Diène borom Diène nag la gan xanaa rek nag moom muy sama sëriñ bu baax boo xam ne Cheikh Amadou Lamine Bara Diène doomam moo doon sëriñam di xaritam mu bëgg ko lool ba bu ko masaa di nuyu ko joxee benn loxo la nga ba ca des jooy ca biir watam Cheikh Naar Soda Diène maam Soda Diène nag sama yaay seen yaari baay yaa bokk baay ndax ba sëñ Touba Cheikh Ibrahima toxo fit toppi sëñ Touba sama maam ja jur sama yaay la tàggoo ca tool ya dem ni ko sal góof wa tàbbaal na ma maa ngi lay siyaare xamatuma bàyyi leen ma